Yo, xalaat frito arrière nigga. Listen, check. Yo, li doon ram gañe na place am ci ñag bi nañu delluwaat ci God mooy docteur bu mag bi ñàkk fayda rew wande jikko yenn sénégalais li li joor jaw Ketchup rangu trop de laisser aller on est en période de guerre boole xel yi mu doon benn bu ñii di def ngir yàlla ñële occasion lañ ci ñoom filmé wane télé sutura wala ngis tël dafa leer lu ñëw ngeen politique lëndëm suñu bopp ku ñu niital kaa yi di yokk dey waxi noppi waxante dëgg dëgër bopp bokk na si lu ñu yóbbe lii sol moonu masque dañ ma wàll xaw ma kuma wàll te man amoo kuma wàll sol sama masque duma wàll kenn duma wàll ñoo ngi ci mbedd ñoom duñu jóg ci tàllal loxo nan la ñuy def ak taalibe yi tëj nañu jàkka yi mujj na yéeme amatul négligence couvre-feu bi baax na fi donte am na ñu mu yóbbu urgence rassemblement bi dañ koy tere moo koy yokk doole irresponsable wala ñàkk xam dàkkanteeg buumi comme ay mala gàcce nga laama samay mbokki docteur restention lu mooy antidote bi